بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل منهج أهل التصوف مدارجا للسالكين إلى جنات رب العالمين، وجعل منهج أدعياء السلفية المعاصرة الوهابية مدارجا للسالكين إلى أبواب الضالين في يوم تسود وجوه البربهاريين الحشويين المجسمين التيميين الهرويين العكبريين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة سيئة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. mbokki leeral pas-pas adiya usalafi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ñaan suñu borom bi tabaraka taala mu defal leen tawfiq te defal ñu ko ñun ñëpp. di ñëwaat ak yéen ci silsila bi nga xam ne digoon nañ leen ko, tàmbali woon nañ ko barki démb, muy silsila bi nga xam ne moom la ñu tuddee duruusun min ahli albayaani wa tadlil li ta'dibi dalika alghulaami tifl zanimi ahli tadlil. nguur soosu nag mooy Murtada Ñang, moom yi nga xam ne vidéo boobu nga xam ne defoon nañ ko ci sunu baay xaliloo ci njuumte yu rëy yooyu nga xam ne tàbbi na ci, te la ko waral mooy ñàkk maîtriser di wax ci buntu bu mu xamul, di wax ci buntu te loolu mu nekk lu ñu yàgg a wax. képp koo xam ne bàyyiwoo fànn goo xam ne yaa ngi koy wax te xamoo ko dañ def ay njuumte. wa man takallama bi xeyri fannihi faqad ata bil ajaib. Baay Xalil def ci njuumte yu rëy nag ñu leeral ci leeral bu am solo boo xam ne mel na ni tasaaroo na lu bëree bëri. ndéggat doori nag moom la ngóor si nag xam naa ndéggat lu bi àgg ci cuuj gu ndaw ga, gone yu ndaw ya ñoom Fadal ak kalaasu maam góor gaak nguur soosi di Murtada Ñang ak ñu mel noonu seen consort googu nga xam ne mën nga ni ñooy cuuj gi gën a ndaw boo ci génne ñi nga xam ne moom c'est la alaqata lahum bil ilmi, nga xam ne jànguñu xam mu fi féeti, waaye kuréel ba nga xam ne moom ñooy yëngu ci buntub jàng ak di ko jéem a gëstu moom ñoo ci gën a ndaw. boo ko tàmbalee ca Ibnu Taymiya wàcc ba ci ñoom Saalih Fawzaan. ndéggat loolu nag lañu jot, xam naa nag di ca bëgg a rey seen bopp, ci la ñuy xëy ci la ñuy gont. ala kullin yaakaar naa jotaay bu njëkk ba lu bëri leeroon na ci tomb yu bëree bëri insha Allah azza wa jal. bu ko defee nag dañ leen waxoon ne leen silsila bi ni muy demee rek amul heure amul waxtu. silsila bi ni muy doxee mooy fa in ta'udu na'ud. heure boo xamee ni ki nga xam ne moom la ñuy tontu saa boo xamee ni ñëwaat ne enregistré waat ab xalqa rek dañuy dellu si waat bu soobee suñu borom azza wa jal. noonu lañ koy doxalee. moom nag man mel na ni démb enregistré na deuxième xalqa, waaye yitte yi ak yeneen activité xam-xam yeeg yooyu moo ñu teewoon. bii nag xam naa ne moom incha allah azza wa jalla xam naa ni du gudd yenn guddi yi, ndax daanaka dafa am lu ñuy mottali rek. bi njëkk balaa dara xew, Murtada mooy li ma leen waxoon rek, maanaam fi mu ne maanaam jéppi ne ma jéppi goo xam ne xam naa ne boo ko laajoon ñan nga gën a bañ ci kaw suuf moom dana la Xaadim Njaay. loolu ne ko da yàlla du yoon. maanaam sëf sëriñ daa wax ci lu mu xamul loo xam ne xamu ca dara, làqu ca naaga làqu ca gileem ñu gàggante ko. loolu wax dëgg yàlla jarul di mer. waaye nguur si ci biir deuxième xalqa bi baatu fen ci wolof fen de jëfandikoo na ko lu mat 23 fois. comme man nguur si dama koo xam, daa tàmm saaga ak wax lu bon. nga xam du yem ci saaga la waaye day saaga wala si sëriñ. ma ne bii moom bala ma ko déglu damay jël sama kaye daal di noté baatu fen yi fi ñu nar a jëfandikoo ak baat yi ñaaw yi, waaye baatu fen jëfandikoo na ko lu mat 20 yoon ak ñett ci sama jëmm ci. loolu nag jublu ma ci dara, am na lu muy wane mooy la di wax ne alxariqu yata'allaqu walaw bi xiwatil qamar. nga xam ne saaga foo yomb lool. xam ne baatu fen, jël baatu fen teg ko ci benn jënn jëmm, maanaam saaga ci cat lay mi ñu la nekk ma moo gën a yomb ci moom naanu ndox. loolu nag laa sakk ne li koy waral mooy nit koo xam ne daa jàpp fu dëgërut, nit koo xam ne fa mu jàpp daa dëgërut dal, ak yeneen ci baati saaga yi muy wax. waaye yooyu yitteel gu maanaam comme li ma la waxoon rek, maanaam saa boo may radd sa radd bi xam naa dina la am ay saaga ak ay xastaate ak lu aju ci xam-xam. dama koy xaaj ñaari xaaj. saaga yi laay jël catégorie ko wax na nga war na la léeg-léeg nga wax tontu ma ci nag, ndax yitteelu ma daal. lépp loo ma saaga baal naa la. baynana wa baynakum al adillatu wal kutub la shataim la shatm wa sibab. yaani sama diggante yow mooy téere yeeg dalil yeeg xam-xam, waaye ay saaga gi defee fi abadan. wolof dañuy wax ne mbaam bu la wéqee nga fay yàgg moom a yem, te da ngaa bëgg mën ak yow yem abadan. man ak yow duñ mën a yem mukk, man ak yow duñ mën a yem mukk abadan. maanaam fi mu ne nii bëggoon dul saaga bu ko defee ma ñëw delloo rek bu ko defee ñu ne xoolal ba ngay saaga déedéet. mbaam bu la wéqee nga fay yàgg moom a yem moo tax te bëgg ma yem a yow waxuma nag mbaam nga, waaye ànd kaa daal bëgg ma yem a yow. loolu mooy li njëkk. ñaareel bi
moo di la ma la waxoon laa lay waxaat lu aj ci saaga yeeg xastaate yi jàppal ne lii laa cay taxawe la ma cay taxawe mooy yuxaatibuni safihu bi kulli qubxin fa akrahu an akuna lahu mujiba yazidu safahatan fa azidu xilman ka uudin zaadahu l ixraaqu tiba la Shafii tontal bi ci Mirisi na Shafii doon doxaleeg Bishr Mirisi di ko saaga ba Shafii di ko tontu in sax kama fi diwali Shafii loolu lay tontu ci buntu boobu ñaareel bi it waaw wala qad amurru ala laimi yasubuni fa madaytu summa qultu la yaani ni ñaareel bi it maanaam fi ne ni su ma tontoon fi ne di nga am la neex waaw wa kam min laimin wadda anni shatamtuhu wa in kaana fi shatmi musaabun wa alqamu wala alkaffu an shatmi laimi takarruman adarru lahu min nafsihi xiina yashtamu aji yées bu taxaw ci àll ba di baw ak di la saaga nga lànk bañ ko koo delloo loolu moo ko dàq lor ca ci bokk delloo woon ndax waa day loru loolu nag moom moo la dal man nag wax dëgg yàlla maanaam lii ab tamhiid la rek ci xam le ni maanaam waxtaan woo def ci man wala radd boo def ci man dama koy xaaj ñaari xaaj la ci aj ci saaga ak waxti jëmm yi demee noonu baatub fen ak baatub ñeme yàlla ak baatub nangam ak nangam yooyu lay njëkk ne nii laa ci taxawee wa in taudu naud boo ci delluwaatee nii laa ci taxawee c'est que li am ba am mooy seen sëriñ bii daa tàbbi ci njuumte wax ci loo xam ne xammewu ca naaga giléem ñu koy gàggante ngeen di kaddi te wax naa la am na yeneen yu gën a pire nag yoo xam ne xëy na dañ cee jotagut te bëgg naa nag mbokk yi fexe ba nga jot ci bu fekkee bii nga xam ne bii daa bokk ci gën a tuuti muy sunu baay joo xam ne wormal nañ ko loolu mooy li njëkk léegi nag lu aju ci buntu xam-xam nañ dellu si war ci buntu xam-xam wax nga ay wax yu bëree bëri na yoo xam ne damay ñëw rek daa koy kii au lieu que ma koy talxiis ci muqaddima bi damay ñëw directement bi ci njëkk moo di ñàkk pexe maanaam sa deuxième xalaq bi ñàkk pexe ak lot da caa feeñ ak lot bu bér da caa feeñ xam naa damay tàmbale ci tomb yi nga mujj te wàcc balaa loolu mbokk yi li may njëkkee mooy wax gi Murtada wax ne man Xaadim Njaay day radd ala al maadum lam yaradd ala al mawjud Xaadim Njaay ki muy radd existé wul yow ki ngay radd existé wul ànd ak ni man damaa raddul bay xalil loolu dong de man bay xalil la radd ak képp ku mel ni bay xalil loo maanaam xalil loo ak képp ku mel ni xalil loo dama lay radd maanaam radd bi yemanu ko ci bay xalil loo dong xëy na ragal nga ni lii may wax bu tasaaroo da nga jàpp ne Xaadim Njaay day fëkk say cuuj yooyu nga jël wala pet ñooñu nga jël tëj leen ci kaaf yaa ngi ñu mel ni yow tëj leen ci ay groupe di leen jàngal ay usulu salaasa kitaabu tawxiid rek seen téere yooyu ak seen journal yooyu nga xam daanaka la ci nekk ci njuumte moo ëpp la ci jub la ci ëpp ay njooxum la yooyu seen cuuj yooyu ngeen bañ moom nga yaakaar ne dama leen di fëkk fi ni ne coono bi jënd yëpp da ngay ragal ma fëkk say cuuj loolu nag wax dëgg yàlla jëru ko yow kay te indil xam-xam indi xam-xam rek bu ko defee ñii di lu am nañu xel waaye jarul di saaga ak di fiif moo tax wax naa ko benn waaye yóbbante naa ko nee naa ko Murtada de nee ko mu alma xolam bi ma ci tàngal kafe ndax xam naa ne fi mu ne nii moom tarkal la moom maanaam sa xol bi war nga ma koo al ma ci tàngal kafe de moom wala ma ci tàngal si xaw ndax xam naa ne fi mu ne nii maanaam amutoo jàmm moom loolu moom damaa wér moom man am naa lu ma leer ne fi mu ne nii amutoo jàmm fii ci adduna amutoo jàmm yaani ana qad qadadtu madajiakum ubayd rabbihi qad aqadda madajiakum yaani wa xafata yaani wa xatafa qulubakum léegi loolu mooy li njëkk ci buntu xam-xam léegi nag loolu mooy li njëkk ci buntu loolu yooyu muy wax noonu loolu lañ ciy jiital bu ko defee nag buñ jógee ci loolu day ñëw ci li nga xam ne nag moo aju ci buntu xam-xam mbokk yi bala ñu ci tomb bu njëkk bi dafa am benn lu ñuy leeral maanaam nguur si li muy sodd lépp mooy li mu bëgg a wax rek mooy Xaadim Njaay yow la ngay radd ak bàyyi xel la muy wax du benn loolu nag du lu am bàyyi xel loo ci vidéo bi li mu wax dafa leer dafa wax ni nii ñu koy defee te dafa tudd ay baat yoo xam ne la muy junj mooy jàng yi ñu jàng kam yi dajaloo kenn ñu séddale kenn kee jël jukkib sàngam kee jël jukkib sàngam ñu jàng ko pare ñu naan jàng nañ kaamil bi jàng xatmu ba daal di diw lañ koy jàngal jàng kaamil rek jàng kaamil yéen a ko yool ba te loolu mooy li ci gën a bëri la ko gën a firndee mooy digluwaat leen vidéo bi bàyyi xel loo nee na nii ñu koy defee mu ne kenn ku ci la nga ñu séddale jukki yi kee jëlee kee pare ñu ne jàng nañ kaamil mu ne déedéet loolu mënut a nekk jàng kaamil léegi bàyyi xel loolu la wax bàyyi xel loolu li muy dàq mooy li mu wax fi mooy nii ñu koy defee fii ci réew mi moom sax da wax ni nii ñu koy defee nga xam ne kii li siiw ci réew mi lay junj mu ne nii ñu koy defee nga xam ne dañuy dajaloo kee jël baqara ba laa yuhibbu kee jël laa yuhibbu ba fan ba innama yastajibu kee jël innama yastajibu ba fan
ba wa'lamu kay jël wa'lamu ba inna ba fan nangam bu keroog muy àgg mën a dinati wan naas bu ko defee kenn ku nekk daal di jàng dara ñi boole ko bi ñu jàng xatma bi ñu ne lii ab kaamil lañu jàng boo xam ne dañ koo séddoo ba pare nag kaamil bii nekk yool bi diw lañ ko yéene bàyyi xelil loo ci jëmmam dootu tudd baatul néew waaye neen lii nga xam ne moo am ci réew mi nga xam ne dañuy séddale jukki bi kay jëllale kay jëllale kay jëllale nee na loolu moo tudd ab kaamil loolu la ñu wax ne du wax ju am wax jooju wérul wax jooju daa wax ci lu mu xamul loolu moo ko jëbbee mu tàbbi ci njumte rii daa wax ci lu mu maîtrisé wul daa yemu ca la mu xam muy alquran jooju muy wax ak tadabbur yooyu muy def léegi nag loolu nag lim ci junj mooy sofale naan ab kaamil lañ jàng mu ne loolu kenn mënut ab kaamil loolu la ci jiitu mooy jàngal kaamil ab néew te laa chaque ni loolu mooy li ñuy def jàngal kaamil ab néew kon laa chaque ni bàyyi xel loolu lay ihaam kon bàyyi xel loo waxam daa nekk ñaar dafa am yoo xam ne daa nekk lu leer am wax joo xam ne laazim wax ji da nga ko ciy dégg xam ne kay lee la bëgg a wax ñun nag loolu la ñuy radd ñun dañuy radd wax ji ci jëmmam di raddaale laazim wax ji ci jëmmam moo tax dañ ko teel déclaré maanaam ñun waxuñu leen bàyyi xel loolu li mu wax rek la ñuy radd déedéet lii mu wax ak lépp loo xam ne laazim wax ci yëpp la ñuy boole boobu ko sànni ko ci àll ba ngir përëfoto waale ci mbooleem ñu mel ne ñoom di ko radd pour classe gu mel ni yéen consort gu mel ni bu ñëwee mën a yem seen place loolu lañ jublu loolu mooy li wér moo tax bépp borom xam-xam bu ñu nee borom xam-xam bi nee na te bàyyi xel da ca rek leen lu gën a leer bàyyi xel loo nee na kenn ku ci nekk la nga jëf nga am ba pare daal di jàng laay ji wa an laysa l-insaanu illaa maa sa'a mooy kenn ku nekk la nga jëf képp nga am maanaam loolu mooy kenn ku nekk mënoo am leneen lu ñu jëfandu wax yooyu nag la ñuy daj benn par benn loolu mooy li njëkk léegi ñu tàmbale ci tomb bu njëkk bi nga xam ne mooy tomb xam-xam bi ci njëkk moo di damay tàmbale ci yi nga mujj doo ko yëg ci Ibnul Qayyim bi ci njëkk moo di Murtada nee na yow Xaadim Njaay da nga ñoo diggoon ñaar fukki tafsir yi ngi diggoon yow fukk ak benn nga fi indi anay sa des ba pare nag mu may difi mu ne dama laa difi nag ñoo ngi lay xaar indi lu ñu ci des xam naa pour moom li ma waxoon ci vidéo bi daal ne danaa dellu ci ñaar fukki tafsir far indi fukk ak benn yam ca ngir bañ ma gudd loolu la jàpp ne damaa lot xëy na damaa wax ñaar fukki ji di fuural xam naa daa jàpp ne fuural la subhaanal malikil quddus maanaam da ngay waar ci suñu borom azza wa jal xam naa loolu la yaakaar moo tax mu naan la indi yi si des mu compte ko ba mat fukk ndax man damaa indi ay tafsir adwaa'ul bayaan fi tafsir al-Qur'aan wala adwaa'ul bayaan fi iidaahi al-Qur'aan bil-Qur'aan al-bahr al-muhiit tafsir al-Qurtubi at-tashiil li uluum at-tanziil wa kadhaalika tafsir al-Baydaawi al-Aluusi ci Ruuh al-Macaani Ibn al-Qayyim li mu firi laay ci kitaabu Ruux Ibn Taymiyya ca Majmuu' al-Fataawa Saadi ca tafsiram bii ak Alusi ak ñeneen mu ne Xaadim Njaay indi nga fukk ak benn lan moo tax ñeneen ñi indi woo leen te yow ñaar fukk nga ñu digoon indil ñaar fukk yi des loolu Murtada maa ngi lay bégal ni ëpp na sax ñaar fukk nag naa la indil yeneen fukk naa la indil juróom-ñett wala juróom-ñeent tey jii beneen jotaay ma indiwaat yeneen fukk yoo xam ne bokk ñoo ñii ci ñi firi laay ji xam naa loolu ci la ji tàmbale mbokk yi sunu bàyyi xel li daa waxoon ne wa an laysa lil insaani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura daal ci sukkandiku daal ne kon doomi aadama lim def képp la am léegi daal bëgg a wax ne kon maanaam doomi aadama bu ñu dajaloo naa da ngay jàng kaamil ñi dajaloo kee jàng jukki be kee jàng jukki be ñu ne jàng nañu ab kaamil ne loolu mënta tudd ab kaamil kenn ku la nga jëf dong la am mu ne kenn ku ci nekk la nga jëf la am ndax doomi aadama mënta am lu dul lu jëf loolu la ñu wax daa wirul loolu boo nee zahir laaj loolu lay tegtale ñu ne la waaw waaye bàyyi ko noonu rek yem loolu la ñu wax du wax ju wér wax jooju nag lañ bëggoon a daj daal di indi yeneen tafsir Murtada yëgal na ñu ngi indiwaat yeneen tafsir yu bokkut ak tafsir yi ñu indi woon tafsir yi ñu indiwaat mooy madaariku tanzil wa xaqaa'iqu ta'wil bu Nasafi tafsiru Nasafi benn tafsir mooy al muharrar wal wajiz li abi Muhammad ibn Asiir al Andalusi rahimahullahu azza wa jal benn tafsir mooy fi riyaad tafsir bu Cheikh Ibrahima Niass al Kawlaxi xam naa tax ma tànn ko nag xam naa di nga bëgg deeti beneen mooy Fathul Bayaan fi maqaasid al Qur'aan bu al allaama Sadiq ibn Hasan Khan beneen bi it beneen tafsir bi kadalika mooy rumuzul kunuz fi tafsir alkitab alaziz bu alxaafid Abdirazaq alhanbali kadalika zaadul masir fi ilmi tafsir bu alimam ibn aljawzi rahimahullah azza wa jal kadalika maxasinu tawil bu alqasimi ak tafsir ruuxul bayaan maanaam yii ay tafsir la yoo xam ne comme dag ñoo laaj ñu indi yeneen ma indi juróom-ñeent yi ci des indi naa la juróom-ñeent yi ci des te it ci beneen vidéo yi incha allah azza danaa indi yeneen fukk yu bokkut ak yi nga xam ne bokk bool day nekk fanweeri mufassir yoo xam ne ñëpp dañoo daj di wax bay xel loo ci loolu mooy tomb bi ñu njëkk ki ñu njëkk tànn mooy
tafsir bi njëkk taanu mooy kaay nga delluwaat ci tafsiru Nasafi rahimahullahu azza wa jalla tafsir bi nga xam ne moo tudd Madaariku Tanzil wa xaqaiqu ta'wil ca volume 3 mooy jukkib ñaareel ba ca page 396 jukkib ñaareel ba page 396 xoola bi muy firi laye ji bay xel loo nee na doomi aadama lu dul lum jëf amu ko doomi aadama lu dul lum jëfal boppam amu ko nii def dajaloo di jàng kaamil naan dañ koy jàngal ay nit ak yu demee noonu xam nga loolu la junjoo wax moo tax ma waxee ko noonu loolu la jublu wax di dajaloo di jàng kaamilu alquran di si doon naan kaamil la tudd mu ne kenn ku nekk la nga jàng amul loolu mu tudd kaamil loolu la ñu wax naan du waxi dëgg du wax ju am maanaam loolu du wax ju am bokk maanaam loolu la ñu wax ne moom daa juum moom lam wax demee wut noonu ci beneen ko sax da nga naan juumut daa xamul li muy wax ci jëmmam du ko maîtriser wul na yem ci li mu xam naa loolu nga mënta dégg moo tax kaddi lii muy wax da cee xamul dara na yem ci li mu xam nañ ñëw ci tafsir bi nga xam ne mooy Madaariku Tanzil wa xaqaiqu ta'wil an-Nasafi lu mu wax nee na suñu borom nee na xoolal ci jukkib ñetteel ba xatum ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-benn nee na li suñu borom bi taala wax ne wa an laysa lil insani illa ma sa'a nee na ay illa sa'yahu wa hadihi aydan mimma fi suhufi Ibrahima wa Musa wa amma ma sahha fi al-akhbari min as-sadaqati 'an al-mayyit wal hajj 'anhu faqad qila inna sa'ya ghayrihi lamma lam yanfa'hu illa mabniyan 'ala sa'yi nafsihi وهو أن يكون مؤمنا كان سعي غيره كأنه سعي نفسه لكونه تابعا له وقائما بقيامه لما تنير نك من معنا موي لم وخني ولأن سعي غيره لا ينفعه مقي خول لين باس بي ما دوغال لين ci Madaariku Tanzil wa xaqaiqu ta'wil jukkib ñetteel ba xatum ñetti téeméer ak juróom-benn fukk ak ñeent maanaam page 396 juróom-benn fukk ak juróom-benn nee na wali anna sa'ya ghayrihi la yanfa'uhu idha 'amilahu li nafsihi walakin idha nawaahu bihi فهو بحكم الشرع كالنائب عنه والوكيل القائم مقامه الله أكبر هذا واضح جدا وضوح الشمس في رابعة النهار الإمام النسفي رحمه الله تعالى ci tafsiram bi nga xam ne mooy Madaariku Tanzil maanaam damaa indi yeneen mufassirun yu bokk ak yema njëkkoon indi ndax moom moo ne ma indil juróom-ñeent yi ci des xam naa daa yaakaar ni desut ndax li ma gàttal vidéo bi waaye naa ci dolli sax nag lu ëpp ñaar fukk insha Allah azza wa jalla ñëpp dañoo daj di wax xalil loo ci am na nag ñu ànd xalil loo mais bëriwul dama ne la mbir mi bu doon 100% maanaam bu doon ay 100% yoo jël kenn moo ca ànd xalil loo ñi ca des ñëpp lu ñu juyoog moom te alxaqu ma aljamaa wa man yushaqiqi rasul min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira Nasafi lan la wax Nasafi nee na laaya ji day maanaam dafay tàmbali firi wa amma ma saxa fi l axbaar nee na lii nga xam ne daa wér ci xadis yi maanaam axbaar yi mooy xadis yi ci ne néew bi boo ko mën nga koo saraxeel ajal ko màkk mu jëriñ ko nee nañu am nañu wax ni maanaam lii daa taxoon mu ne am nañu wax ni jëfi keneen bi nga xamee ne nekkul loo xam ne da koy jëriñ lu may loo xam ne dañ koo tabax ci jëfi boppam moom nga xam ne moom jullit la dañu mujj jàpp ne ko moom jëfi keneen dafa mel ne jëfi boppam la maanaam loolu taxoon mu tekki ne nag wali anna sa'ya ghayrihi la yanfa'uhu idha 'amila li nafsihi walakin idha nawaahu bihi fa huwa bi hukmi ash-shar'i kan naa'ibi anhu wal wakil al-qa'im maqamahu waaye nit ki bu fekkee daa jëf dara daa jëf lu baax bu fekkee dafa jëf lu baax daa di koy yéene yool ba daa koy may néew ba daa ko koy yéene kooku ci buntu sharia dañ koy considérer comme koo xam ne da koo wuutu maanaam da koo jëfal da koo jëfal bu ko defee moom mooy fayee ko moom kañu jëfal moom mooy fayee ko tiyaaba ja moom da koo jëfal moom mooy wakil bi daa nekk koo xam ne dañ ko teg place am mu jëfal ko bu ko defee kay di fayee ko tiyaaba comme ni nga xamee ne nit da nga jël sa emploi teg ko fii mu lay liggéeyal ngay fayee ko yow beneen dégg nga kon jëlal fukk ak ñaari tafsir ngook ci ñi nga xam ne dañoo daj bay xeliloo ci lii mu wax muy Madaariku Tanzil wa xaqaiqu ta'wil bi nga xam ne mooy al-imam Nasafi moo ko tafsir bi nga xam ne mooy tafsiru Nasafi rahimahullahu azza wa jalla Abil Barakat Abdullah ibn Ahmad ibn Mahmud an-Nasafi mi ngi génn mi ngi faatu 710 kon mi ngi doon dund ci 8e siècle rahimahullahu taala kon gannaaw fukk ak benn nga compté woon jëlal fukk ak ñaar maanaam ba ñu mugg di rek moo tax ñu gàttal ko foofu waaye jëlal fukk ak ñaar a bokk kon mbokk yi loolu defe naa ni leer na ndax al-imam Nasafi rahimahullahu azza wa jalla ci tafsiram bi moom lam wax leer na nee na nit ki bu fekkee daa def ay jaam borom bi ay jëf yu baax ba pare daal di jël yool ba daal di koy may ab néew kooku ci sharia dañ koy considérer comme koo xam ne da koo wuutu comme koo xam ne da koo wuutu maanaam di jëf
néew ba di fayeeku da koo jëfal da koo may. kon loolu mooy daj li bàyyi xel la wax ne doomi aadama lu dul jëf amu ko nit ñi def dajaloo di jàng kaam ñaan di jàng nañ kaamin kenn jànguñ kaamin bàyyi xel loolu maanaam ginnaaw buñ séddalee kaamin yi jukki yi pare loolu ba pare daa koy tuddee jàngu wàcc ab kaamin loolu nag wut ne loolu du wàcce kaamin ba pare loolu lay iixaam ba pare nag loolu li muy iixaam mooy la nga xam ne moo tax waxu ci seen man xëy di ko jéem a dàq te loolu dafa leer sax nag ndax Murtada wax na ko ci ndégg Murtada nee na ahlu sunna suñu jeytee ñoom ñëpp benn mawqif lañ ci am mooy weddi ko weddi ne jàng alxuraan moo ne su ko def am néew te loolu du dëgg nag loolu danañ ci ñëw ba soobee suñu borom azza wa jal kon Murtada jëral fukk ak ñaareel tafsir baa ngoog bàyyil ma nasaf yi ñëwal ci beneen tafsir mooy al imam tafsir bi nga xam ne mooy al muharrar wal wajiz bi nga xam ne mooy tafsir al imam abi muhammad ibni atiya rahimahullah azza wa jal ci tafsir bi nga xam ne mooy al muharrar wal wajiz boo demee ci tafsiram bi ca volume 27 maanaam jukkib ñaar fukkeel bi ak juróom-ñaar ci xatum 126 maanaam téeméer ak ñaar fukk ak juróom-benn lan la wax abi muhammad nee na qawluhu wa an laysa lil insani illa ma saa wa qawluhu ba'da dhalika mu ne maatuufun mu ne ko ataf bii fiir laay ji ba indi ne waruwiya an ibn abbas radiallahu anhuma anna qawluhu taala wa an laysa lil insani illa ma saa mansuuqun bi qawlihi walladina amanu wattabacathum dhurriyatuhum bi imanin alxaqna bihim dhurriyatahum mu ne wa hada la yasixu indi عن ابن عباس رضي الله عنهما لأنه خبر لا ينسخ ولأن شروط النسخ ليست هنا تلا وخيني نك وقال تلا وخ بمتخل بين عبارة تلا وخيني وقال عكرمة ما يباس بمدقل هذا الحكم كان في قوم إبراهيم وموسى عليهما السلام وأما في هذه الأمة فلها سعي غيرها الله أكبر ابن عتية نينا لا يجي لي قلنا بنتخل وخ ابن عباس دي dafa wax ne Ikrima li ñu toxal ci Ikrima ne Ikrima moo wax ni maanaam atte bii ñu wax ne maanaam atte bii ñu wax ne wa andi ci sa illa ma saa doomi aadama lu dul lum jëf rek du ko moom maam doomi aadama keneen mënu ko jëfal di ko bay tiyaaba ja loolu ci nit Ibrahima ya waaye bu dee xeetul islam gii moom fa laha sa'yu ghayriha beneen bi maa ngi la gis ngay jéem a jéemantu naan lii di wax Ibnu Atiya maanaam man su ma leen ne damay dem ci tafsir bi naa fekk nañ dem ci tafsir bi gis lu fay dajji bay xel loolu rek loolu ba kii maanaam mufassiru ne am na ci tafsir mufassiru yoo xam ne dañuy wax seen waxi bopp am ñoo xam ne dañuy toxal waxi keneen taqrir loolu di ko layal lépp dama koy indi kon da ngaa yàkkamti boo demee ci tafsir Ibnu Atiya la mu wax mooy bu toxalee ci ekkee ma mu wax ne loola ci xeetu nit Ibrahima ak Moussa la waaye bu dee xeetu Yonent bi alayhi salaam ñoom lañu jëf maanaam la keneen jëf ci ay jaamu yàlla na nekk jàng alquran na nekk julli na nekk woor na nekk aji makk na nekk ay sabal yàlla na nekk ay tasbix na nekk ay takbir na nekk ay subhanallah na nekk ay tahlil comme ni ko Ibnu Taymiyya jëlee ba ci Majmu' al-Fatawa loola day àgg ci moom mu tàmbal di ko layal nag mu ne wa dalilu xadis Saïd la koy firndeel nag mooy xadis Saïd bi nga xam ne daa ñëw jot axsaan ni ko yow yonent bi yàlla bi ndax sama yaay sama wayjur bu góor ndax bu ma coobare woo ci woora ko ndax dina am ca yool ba mu ne ko kay mu toxal waxi Rabi' ibn Anas moom imam Ibnu Atiyya rahimahullah azza wa jal mu ne Rabi' ibn Anas wax ne hada al insaan mooy ab yéefar waaye bu dee ab jullit moom la mu jaamu yàlla da cay am tiyaaba da koy ñeel kadalika la keneen jëf may ko it tiyaaba ja da koy moom suñ bi lii waa léegi lii dañ diwul waxi bay xelil looju ci anam gu leer maanaam yow yaay nekk di kat di ak di sonn waaye yaakaar naa sa bay ji moom maanaam bu fekkoon ni diglu la nii day delluwaat dem jàngiwaat masala bi waaye subhanallah maanaam at taassub sab sëriñ Ibn al-Qayyim wax na la wa ta'arra min thawbayni man yalbashuma yalqa rada bi madallatin wa hawaani thawbun min al-jahli al-murakkabi fawqahu thawb at-ta'assub bi isati thawbaani taassub moo leen jàpp maanaam adiyaa salafiyya bi leen ahli sunna jamaa gedd leen génne leen ci seen manhaj bi ñoom suñu bopp da leen nattoo beneen feebar muy feebaru taassub xam ngeen adiyaa salafiyya àgg nañ ci sax ba nee na ni ñuy xamee ne nit ki ab jullit la maanaam am na tawxiid bokku ci mushrikuuna yi mooy mu bëgg Ibnu Taymiyya balance bi ñuy natte ba xam nit ki mi ngi ci sunna wala nekkul ci sunna wala ci sunna la nekk wala ci bidaa mooy mu bëgg Ibnu Taymiyya ak bañ ko li may wax nii nag boo demee ci seen téere salafi yi boo demee ci téere boo xam ne seen téere boobu nga xam ne mooy al-jaalisaatu tullaabiyya nga xam ne kan moo ko taalif Abdullahi Ghunaymaan moo ko taalif kenn la ci seen fóore ya kenn la ca seen faraa'ina ya kooku boo demee ci téereem boobu ci ay 30 nangam dama ko tiimut nii kooku soxla après na ko laaj ñu dugg ko ci groupe bi ay 30 nangam day wax ne day toxal ci jenn wax joo xam ne da koy toxal ko ñu Haamid al-Fiqi moo wax ne lan mu ne balance bi ñuy nattee ba xam nit ki bëgg maanaam balance bi ñuy nattee ba xam nit ki am na tawxiid daa bokk ci ahlu tawxiid
bokkaalewul yàlla mooy bëgg Ibnu Taymiya. képp ku bëgg Ibnu Taymiya di nga xam ne kii am na tawxid daa bokk ci ahlu tawxid. képp ku bañ Ibnu Taymiya di nga xam ne kii daa bokk ci ahlu shirk. képp ku bëgg Ibnu Taymiya di nga xam ne kii daa bokk ci ahlu sunna ñu topp sunna. képp ku bañ Ibnu Taymiya di nga xam ne kii daa bokk loolu laa shakka ne taasub gu mel nii loolu jar a bàyyi xel la. gis nga gaa ñi taq fii lañ àgg ci taqdis maanaam nguur si mi Murtada ak ñu mel ni ñoom xëy na ñoom cuuj gañ maanaam ñoom ñi nag duñu objectif bi maanaam objectif bi nag mooy ñu mag ña ñoom ñëpp dellu ginnaaw ci bëri masala yi nga xam ne dañu caa juum waaye kalaasu Murtada gu ndaw gi duñu objectif maanaam du ñoom ñooy al gaayatul uzma. gaayatul uzma mooy ndanjaama yu ñoom dañuy dellu man bokk ñoom laa jàpp ne ñoom ñooy al uzma waaye du cuuj gu ndaw gi ndax cuuj gu ndaw gi daa nekk da leen ci WhatsApp yeeg internet bi ngay régler seen mbir rek mu jeex waaye ñële moom seen mbir kenn mënu ko lijjanti ci ay internet donc loolu lu jar a bàyyi xel la. kon gaa ñi fii lañ àgg ci taassub moo tax li ma doon wax rek mooy ne parparloo gii moo la jàpp waaye bàyyi xel loo bu fekkoon ne diglu na fan ñaar fukki tafsir yi may wàññi indi ak fukk yi may indiwaat ci sama beneen xalqa insha Allah azza wa jal bu ko diglu woon yaakaar naa dem la muy gënal mooy dem jàngiwaat masala bi delluwaat ginnaaw. kon jëlal fukki tafsir ak ñett ngoog dolli naa la ci ñaar muy tafsir bi nga xam ne mooy al muharrar wal wajiz bu ibni atiyat rahimahullah azza al andalusi. kon loolu yaakaar naa leer na bàyyil ma ko nga dem ci beneen tafsir muy fukk ak ñeenti tafsir muy tafsir bi nga xam ne mooy fii Riyaadu tafsir. kan moo ko tafsiru kan la cheikhul islam wa alamul a'lam wa qudwatul a'lam muy cheikhul islam cheikh Ibrahima Niass al-Kawlaxi Maam Baye Niass ku ne xam ne tafsiram bi bokk na ci tafsir yi ëpp solo. bëri na tafsir yii ma tudd ci bëree bëri tafsir Maam Baye Niass mbëri na ëpp solo ci bëree bëri doon tudd yëpp. Maam Baye Niass ci tafsiram bi nga xam ne mooy fii Riyaadu tafsir boo demee ca fii Riyaadu tafsir moom mooy page bi ma dugal mbokk yi volume 6 page 33 ci tabi bi ma yor bi muy firi laaj lan la wax nee na wa an laysa lil insani illa ma saa min xayrin fa laysa lahu min sa'i ghayrihi shay wa hakadha kama qaala fi suhuf al ula mu wax ne amma nahnu fa lana sa'yuna wa ma su'iya lana. Maam Baye Niass nee na wa an laysa lil insani illa ma saa mooy daa bëgg wax ne zahir ji mooy doomi aadama lu dul lum jëf amu ko. loolu nag ci xeet maanaam kama fi suhuf al ula waaye bu dee ñun xeetul islam la ñu jëf ñun tiyaaba jëf dañuy fekk si wa kadhalika la keneen jëf may ñu ko it dañuy fekk si. mu dee koy layal ci xadis bi nga xam ne waa ji dañu juddu alayhi salaam ne ko sama baay daa faatu te daa war na woor ndax ma wooral ko yu aftam ne ko kay wooral ko mu la rotal xadis boobu nga xam ne mu layoo ci xadis boobu. moo tax Maam Baye Niass daal di wax ne fa hadihi al umma warada fiha ashyaa'un kathira tadullu ala anna al abd al muslim yantafi'u bi amalihi wa bi amali ghayrihi. mu ne loolu day fi maanaam xeetul islam li ci ay tax yu bëri rot na di firndeel ab jaam lam jëfal boppam da koy jariñ bu faatoo it même bu faatuwul yëpp la keneen jaamu yàlla may ko tiyaaba ja day agsi ci moom. mu tàmbali ko léegi ba daratal xadiisu Aïcha radiyallahu anha wa arda. kon ñaar fi tafsir yooyu jëlal fukk ak ñeenteel bi gannaaw fukk ak benn nga lim ñett gi nii boo ko boole bi fukk ak ñeent mooy fii Riyaadu tafsir booba Maam Baye Niass pour xam na ni bañoon mu gudd la moo tax te it dana ci dolli yeneen fukk bu soobee yàlla insha Allah azza wa jal. bàyyil ma tafsir boobu nga dem ci tafsir bi nga xam ne mooy Fathul Bayaan fi maqasid al Qur'an. jëlal fukk ak juróomeel tafsir bi mooy Fathul Bayaan fi maqasid al Qur'an. kan moo ko taalif al imam al allaama Abi Tayyib Sadiq ibn Hasan ibn Ali ibn Husayn al Qannuji al Bukhari rahimahullahu azza wa jal. Fathul Bayaan fi maqasid al Qur'an ci bi muy firi laaya ji lii rek mooy ci bi muy firi laaya ji. lii nag mooy volume 13 page 270 page 269 270 wàcc ba ci suuf ndax moom da cee gën a yaatal. xoolal ba ñëwal ci volume 13 maanaam jukki fukk ba ñett wala fukkeel ba ñett ci xatum page 270 lan la wax. nee na laaya ji wa an laysa lil insani illa ma saa bi mu ko firee ne wal maana laysa lahu illa ajru sa'yihi wa jazaa'u amalihi wala yanfa'u ahadan amalu ahad wa hada al umum mukhassas bi misli qawlihi wa alhaqna bihim wa bi misli ma warada fi shafa'ati al anbiya wal malaikati lil ibad wa mashru'iyyati du'a ahya lil amwat wa nahwi dhalik. bi mu ko firee ba pare li ma ci ñor mooy bi mu wax ba pare bi mu toxalee wax ji nga xam ne moom lañ toxal mu ne wax ne wa amma hadhihi al umma falaha ma sa'at hiya wa ma sa'a laha ghayruha lamma sahha anna li kulli nabiyyin wa salihin shafa'a
wa huwa intifaa'un bi amali al-ghayri wa li ghayri dhalik. allahu akbar. lan la wax moom al imam Sadiq ibn Hasan al-Qannuji al-Bukhari rahimahullah ci tafsir bi nga xam ne mooy Fathul Bayan fi maqasid al-Quran. lan la wax mooy xeetu laay ji tegtalewut rek ñëwul rek nekkul ne dañ koy bàyyi ci umumi yéegi teg ne doomi aadama kenn maanaam lu keneen jaamu yàlla may ko tiyaaba doo mënu ko jox déedéet. nee na xeet wi la mu ña ci nekk lañ jëfal seen bopp loola dañ koy am tiyaaba. leneen ci xeet lislaam it ku jëf ak jaam borom bi azza wa jalla may ko benn moo xam ab néew bu faat la yàlla day agsi moom. waaye yema ci loolu mu ne wa man ta'ammala an-nusuusa wajada min intifaa'i al-insaani bimaa lam ya'mal maa laa yakaadu yuhsaa فلا يجوز أن تؤول الآية على خلاف الكتاب والسنة وإجماع الأمة وحينئذ فالظاهر ما قلنا أن الآية عامة قد خصصت بأمور كثيرة. الله أكبر. نانا كيف كو خامنا دا nga sétantal texte sharia da ngay gis ay adil yu wir yu bare bare xar yo day firnde ne doomi adama jëf nga xam ne jëfu ko nga xam ne dañ ko koo jëfal lu mu mën di doon nag na nekk jàng alquran na nekk jàng alquran ab néew na nekk joxe maanaam ajal ko na nekk jullil ko nee na ni da koy jëriñoo loolu texte ci rot daa nekk xaweesu ko mën a lim. moo tax borom xam islam ci loolu la ñuy xiyaas dégg naa dinañ ci ñëw ci li wax Ibnu Qayyim naan xiyaas loolu dinañ ci ñëw. xam naa insha Allah azza wa jalla moom li ëpp ci buntu xiyaas dañ koy bàyyi ba mu dugg ci ba mu ñëw ci masala bi lu aj ci masala bi ak la ci borom xam saxal ci buntu xiyaasam déet loolu dina ci ñëw bu soobee suñu borom azza wa jalla. kon nee na laaye wa an laysa lil insaani illa ma saa dëgganut ñi la koy ta'wile ci loo xam ne daa wuuteeg alquran ak sunna ak ijmaa'ul umma. mu ne nag li wér te wér ci laay ji mooy laay ji aam la maanaam boo xoolee ci zaahir ji aam la daa mel lu généralisé waaye dañ koo taxsiis dañ ko spécialisé dañ koo jagleel ci ay mbir yu baree bari maanaam am na yu ca génn doomi aadama lu dul lum jëf moomu ko loolu daa am yu ca génn du yëpp am na yoo xam ne yoonam newu ci. allahu akbar. Murtada jëlal fukkeel tafsir ak juróom-benn bii nga xam ne wala juróom bii nga xam ne tafsir mooy tafsiru al imam al allaamatu al mufassir al baari' Sadiq ibn Hasan yaani al Qannuji al Bukhari. li ma fàtte woon commentaire ci tafsir yi mooy lii ma wax ba ma tàmbalee ba tey muy tafsir al muharrar wal wajiz bu Ibn Atiyya wa kadhalika madarik tanzil lin Nasafi wa kadhalika fi riyad tafsir bu Mame Baye Niass wa kadhalika fathul bayan fi maqasid al Quran yi yëpp day laaj wax Xalil Lo ji ne nañ firi laaya ji mooy déedéet laaya ji bëgg te wax ne doomi aadama lu dul lu mu jëf moom déedéet doomi aadama lu dul lu mu jëf bal ñoom liñ ko firee maanaam ci ñi nga xam ne dañoo firi seen bopp ak ñi nga xam ne ñoo taxal ñenn lépp la muy daj mooy wax xel loolu ji du wax ju wér bàyyi Xalil Lo waxam ji du wax ju wér ko sànni ci àll ba loolu mooy li wér kon taassub baaxul. bàyyil ma kooku nga ñëw ci keneen ñëwal ci fukkeel tafsir beeg juróom-benn al imaamu Shawkaani déedéet bala ma ñëw ci Shawkaani sax léegi nañ dem ci kii nga xam ne mooy al imaam Abdurazaq al Hanbali ci tafsiram boobu nga xam ne mooy rumuz al kunuz fi tafsir al kitab al aziz. tafsir la boo xam ne kan moo ko taalif al imaam al xaafid Izzuddin Abdurazaq ibnu Rizqillah ar-Ras'ani al Hanbali mi ngi génne àddina ci atum 579 mi ngi faatu ci atum 680. tafsiram bi mu taalif muy tafsir bu am solo moo tudd rumuz al kunuz fi tafsir al kitab al aziz fi tafsir al kitab al aziz. boo demee ci tafsiram bi ca volume 7 comme ni ma ko dugal ci page 495 maanaam jukkib juróom-ñaareel ba ci xatum ñeenti téeméer ak juróom-benn fukk ak ñaar xoolal bi muy firi laaya ji moom daa bokk ñi toxal xoolal diglul bi muy firi laaya ji bi mu firi laaya wa an laysa lil insaani avant sax ngay agsi nag 495 da ngay wàcc da ngay yëkk ci bi mu ko indi wa an laysa lil insaani illa ma saa bi mu toxalee waxee al imam az-Zajjaj ci maani al Quran toxal waxi Ibn Abbas radiyallahu anhu ci ne dañ koo nasax mu daa koy dingat daan ne wa hada la yastaqim mu daan ne fa in qiila fama wajhu al aya wa qad saxat al axbar bi naf'i al mayit bi sadaqati anhu wal hajji anhu wa mudaacafati thawabi zaidan ala ma yastaxiquhu ala amalihi wa usuli thawabi qiraati ilayhi ala asli imam Ahmad bin Hanbal bi muy tontu daan ne qultu qaala Ikrima kaana dhalika li qawmi Ibrahima wa Musa xaasatan fa amma hadihi al umma fa lahum ma sacaw wa ma saca gayruhum bi xabari Sacdin nga xam ne waxi Ikrima jooju ñu askanal Ikrima moom mu mën a jéem a taqrir donte wax jooju mën naa bañ a wér sanatan sax waaye moom lay taqrir moom di ko jéem a layal
waaye loolu sax ñoruma ci man baat bi ni mu gën a nekkee saraxatan bi mu taxali waxi boo demee ci page 495 daa taxal waxi Rabi ibn Anas mu ne Rabi ibn Anas nee na jullit bi maanaam mooy wax jooju nga xam ne wala sax moom wax ji mu toxal bokkut ak wax ji Ibn Jawzi toxal ci Zaadul Masiir ñëwaguñ ci waaye li ma ñëw ci ay waxam rek mooy bi mu ñëwee ba ni wa zakara ba'd al-mutaaxirin an haadihi al-aaya jawaabayni muharrarayn mu ne borom xam-xam yi mujj da ci am ñoo xam ne dañoo tudd dañoo xool ñaari tontu wala yoo tudd ñaari tontu benn tontu ahaduha anna sa'ya ghayrihi mooy bi ma indi woon sànq ci tafsiru al-muharrar wal wajiz loolu mooy benn bi ñaareel mooy mu ne anna sa'ya ghayrihi la yanfa'uhu idha amila nafsihi walakin idha nawahu bihi fa huwa bi hukmi shar'i kan na'ibi anhu wal wakil al-qa'im maqamahu boo demee ci tafsiram bii nga xam ne mooy al-Hafiz Abdurrazzaq al-Hanbali Izzuddin tafsiram bii nga xam ne mooy Rumuzul Kunuz fi tafsiri Kitab al-Aziz nee na ñaareel tontu bi nga xam ne mutaaxiroon tontu nañ ko ci firi laay ji mooy doomi aadama la keneen jaamu yàlla ci jëf ko ci ay jaamu sunu borom na nekk jàng alquran muy julli muy woor loolu du ko jariñ mukk bu fekk maanaam kooku du ko jariñ bu fekkee ka ko jëf da ko yemale ci boppam yéene boppam yool maanaam boppam la ko yéene waaye bu fekkee daa def ak jaamu yàlla borom bi azza wa jal ak jëf ju baax ju mën di doon nag lépp da ciy duggaale kon loolu mooy dajji waxi xel lu jëne doomi aadama lu dul lu mu jëf amu ko loolu da koy dajji di ko dajj ba mu situ sàddu ko ci àll ba mun ne doomi aadama bu fekkee daa jëf dara walakin ida nawaahu bihi fa huwa bi hukmi shar'i kan naibi anhu wal wakil al qa'im maqamahu bu fekkee da koo jëf ba pare daal di jël yool ba daa koy yéene daal ne diw laa ko may kooko sharia da ko jàppee comme koo xam ne naib la da koo wuutu comme koo xam ne da ko wuutu comme koo xam ne daa jaamu yàlla ba pare may yo tiyaaba ji néew baa koy fayeeku ndax moom moo ko wuutu ci jëf néew ba mënut a jëfati waaye comme yaa nekk fii ci àdduna yaa ko wuutu ci di ko jaamul yàlla tiyaaba di ko fekk nga koy jàngal alxuraan tiyaaba di ko fekk nga koy saraxel tiyaaba di ko fekk ci bàmmeeram nga koy jullil di ko naafilal di ko tatawuan di ko ajal màkk tiyaaba di ko fekk lii moo nekk ci tafsir bi nga xam ne mooy Rumuzul Kunuz fi tafsir Kitab al-Aziz loolu yaakaar naa leer na ba tey lii da dajji waxi bay xel ji mu wax ne la wa an laysa lil insani illa ma saa daal di fir daal doomi aadama lu dul lu mu jëf amu ko daal di yem foofa di iham ñu ko loolu lañ bëgg a dajji du wax ju wér buñ demee ci mufassiruna yi lii lañ fay fekk te lii mooy la gën a dëgër ci mufassiruna yi loolu yaakaar naa kon leer na bàyyil ma loolu nga ñëw ci al imaamu Shawkaani ci Naylul Awtaar xam naa nag li ci gën a xorom mooy li ma ne naa la indi nangami tafsir nga naan Ibn al-Qayyim loolu Ibn al-Qayyim ruux kitaabu ruux di kitaab muxassas li tafsir xam nga loolu mooy li ma lay wax rek maanaam mbir mu nekk di nga jàpp ne naa jéem a xool fi ba xam fii am na dara ma jéem koo wax te wóor na la man la may wax ak yow la nga bëgg a fi benn man su ma neel naa la indi danañ dellu ci nangam borom xam niñ firi laay ji wax du charte ji ne ka may indi force day nekk téere boo xam ne da koo jagleel tafsir donc mën naa nekk téere boo xam ne téere fiq la far mu firi waale ci laay ji dama koy indi waale du charte loolu moo tax ma indi waxi Ibnu Taymiyya bi nekk Majmu'ul Fatawa ku ne xam ne Majmu'ul Fatawa kitaabul janaa'iz loolu bokku ci maanaam du téere boo xam ne muxassasun li tafsir moo tax ba nga ci ñëwee laaru ko da nga ne waaw foofu la wax Ibnu Taymiyya moom la wax maa ngi doo xaar sax ba nga laal ko waaye dofoo ji la jàpp la xam nga naan doo ko laal waaw maa ngi la yëgal leen nag amul benn texte boo xam ne am na loo cay wax lu may ne la nga cay waaj wax xam naa ko waaye dama xam ne loolu mu tasir ci li may wax moo tax ma daal di koy indi loolu moom na ne leer maanaam ab texte su ma ko doxalee dinaa la texte bi su ma ko waxee de bu ñëwee dina tontu nangam ma jàngat loolu ba xam lam nar tontu ndax bu ñëwee day nekk dëgg su ma ko indee jàpp ne la nga nar tontu daan narta dëgg daan narta nekk dëgg loolu moo waral ñuy leerlaat kon ba tey lii day daj waxi xeliloo ji kon jox naa la yaakaar naa ñaar tafsir madaariku tanzil al muharrar fi riyaadi tafsir fathul bayaan kadalika rumuzul kunuz juróomi tafsir a ngoog juróomi tafsir nga ne fukk ak benn ngi lim ci yi ma jotoon a indi jëlal juróom yi muy fukk ak juróom ñaar fukk ak juróom benn te jeexagul nag ma xam ne jeexagul naylul aw téere bii ma tax page bi ma dugal mbokk yi maa ngi ko jukkee ci naylul awtaar bu al imam Muhammad ibn Ali Shawkani rahimahullah azza wa jal ci téereem bi tudd na ci page 736 maanaam buntu bii da ko ëbbi woon tuddee ko baabu xoolal buntu bi ni mu ko tuddee baabu wusuli thawaabi al qurab al muhdaati ila al mawta buntu bi li mu ci jàngale mooy mbooleem jaamu yàlla yi nga xam jaamu yàlla yi nga xam ne nit ko da koy def ba pare yéene koy daal di koy addiyal néew ya
yool ba day àgg ci moom bunt bi nee na bunt bi loolu lay jàngale dégg nga bala maa jàng ibaara bi nga bàyyi xel lenn maanaam tafsir yi may day indil du caa gis ne téere bi day nekk téere mu xassas li tafsir loolu man digguma la ko dama ne dañ dem ci nangami tafsir tekkiwul waaye waxuma maanaam nangami tafsir tekkiwul na force téere ya day nekk kutub mu xassas donte li ci ëpp nag à 92% yi ay kutub mu xassas li tafsir la moo tax boo xool yi ma la indil daan la borom xam-xam sànga ñëwee ko tafsir te téere ma ko tafsir du téere spécial tafsir waaye xëy na daa am lu mu doon leeral ba firi waar laay ji ca téere boobu loolu bëriwul mën nga ne ci ibnul qayyim la ci kitaabu ruux ibnu taymiya ci majmu al fatawa ak shawkaani mii nga xam ne ci moom lañ nar a jëm si ak kanaat ak yeneen fukki yi nga xam ne nan lañu ñëwaat ci ñoom yeneen borom xam yi nga xam ne ku demee ibnu qudama rahimahullah azza wa jal ibnu qudama ak ñeneen ak ñeneen ci ñi nga xam ne ñoo ko sax wa kadalika rajraji rahimahullah azza wa jal ci manahiju tahsil ak yeneen téere bi danañ ci ñëw loolu beneen xalqa la ci borom xam yi nga xam ne ñoo ko saxal te buñ ko saxal ñu daal di firi laaya ji Shawkaani ci Naylul Awtaar ci 736 lan la wax Shawkaani nee na Shawkaani xoolal fële ca kaw mooy fële ca kaw mu ne wal xaq mooy pass bi ma dugal mbokk yi ngeen di ko gis Shawkaani rahimahullah azza wa jalla lan la wax nee na wal xaqu annahu yuxassasu umumul aaya bisalaati min alwalad nee na aaya bi doonte ne ko ji tuddul aaya ba sax waaye da ngay xam ne aaya yi wa an laysa l-insaanu illaa maa sa'a lay jonj la muy firnde ji mooy lam ne waqad uxtilifa fi gayri sadaqa min a'maal bir fa dahabat al-mu'tazila ku ne xam ne mu'tazila ci laay jee ñu sukkandiku comme ni ko ñeen ñi waxee dara ci ñëw bu soobee suñu borom bi azza wa jal kon loolu yaakaar naa dafa leer kon léegi nag li ma ci ñor mooy bi mu tàmbali di lim par benn mooy loolu nga xam ne moo loo tàmbalee ci wal xaq annahu yuxassasu bi umumi wala boog annahu yuxassasu umumul aaya bi sadaqati min al walad boobu la tàmbal di ataf ne aaya bi dañ koy taxsisee ci def nangam bu ko doom ji defee wàcc ba ni wa bi qiraati yasin min al walad wa xayrihi li xadisi iqra'u yaani ala mawtaakum yasin xadis bi doon du sunu maxallu niqaash am na ñoom lu ñu koy wax danañ ci ñëw bu soobee azza wa jal ci beneen jotaay bu ñëw ci adilla yi insha allahu azza wa jal kon Shawkaani nee na umumul aaya dañ koy taxsiis ci lu am na loo xam ne boo yàgg yéen mooy doom bu fekkee baayam daa faatu mu jàngal ko yaasin mu sax daa tur yaasin waaye lépp ci alquran la bokk mu jàngal ko yaasin yéene ko yool ba kooku day génn ci li suñu borom azza wa jal wax ne doomi aadama lu dul duñ def kooku da ciy génn kooku bokku ca kooku keneen la waaye jàng alquran jàng suuratu yaasin jàngal ko sa baay ju faatu loolu nag Shawkaani daa tudd doom waaye même këru doom yi teg ci ndax Shawkaani bunte ba na ko tuddee mooy baabu usuli thawaabil qurab al muhda ila al mawta kon Shawkaani nii la firi laay ji bi mu koy firi moom daa ne laay ji dëgg la zaahir ji mooy doomi aadama lu dul lu mu jëf amu ko waaye déedéet jàngal nit ki alquran mu bokk ci mu jël doom joo xam daa jàngal baayam alquran kon mbokk yi lii tamit daa bokk ci li dajji waxi bay xeliloo ji mu wax ne day dajji waxi xeliloo ji nga xam ne xeliloo wax na ni doomi aadama lu dul lu mu jëf moomu ko amu ko bàyyi ko noonu di ihaam ak ngir bëgg tadliis dégg nga kon loolu yaakaar naa leer na kon jëral fukki tafsiir ak juróom-ñaar a ngoog bàyyil ma loolu lépp rek fukk ak juróom-ñetteel bi ñëwal ma ci zaadul masir fi ilmi tafsir zaadul masir fi ilmi tafsir bu al imam ibnul jawzi rahimahullahu azza wa jal ci tafsiram bi nga xam ne mooy zaadul masir ibnul jawzi rahimahullahu azza wa jal bi mu firi laay ji moom daa doxal ay wax waaye li ma ci ñor rek mooy lii nga xam ne mooy daj di waxi bàyyi xelil loo ji boo demee ci zaadul masir fi ilmi tafsir ci page 1366 ci bi mu firi laay ji daa wax ne wa an laysa lil insaani illa ma saa daa wax ne qaala zajjaaj wa maanaahu laysa lil insaani illa jazaau sa'yihi in amila xayran juziya alayhi xayran wa in amila charran juzi charran loolu la zajjaaj wax mu ne doomi aadama lu dul lu mu jëf amu ko maanaam bu jëfee lu baax ñu fay ko bu jëfee ñu fay ko mu ne nag waxtalafa al ulamaau fi hadihi al aya ala thamanati aqwal borom xam ne dañoo wute ci laay ji maanaam juróom-ñetti wax ju njëkk ji mooy laaj ji dañ ko nasax te loolu def xam loolu amul alaaq ak sunu mawdu maanaam dañ ko nasax ak nangu loolu amul alaaq ak sunu mawdu mooy bu laaj ji bu fekkee laaj ji nekk na muhkam boo xam ne kenn nasaxu ko mu ne wa thani anna dhalika li qawmi ibrahim bii nag mooy bi am alaaq ak sunu mawdu
من والثاني أن ذلك كان لقوم إبراهيم وموسى وأما هذه الأمة فلهم ما سعوا وما سعى غيرهم قاله عكرمة mu ne ñaareel wax bi nga xam ne borom wax na ko ci laay ji mooy lii weneen xeet la wudul suñu xeet bi muy xeet Ibrahima ak Moussa mooy seenu nit waaye bu dee xeet yi du alayhi salaam moom ña ci nekk la ñu jëfal seen bopp dañ koy am tiyaaba la keneen jëf may leen tiyaaba it mooy mooy nekk maana wa ma sa'iya ghayruhum loolu lay assu mu ne Ikrima moo ko wax mu tattaloo ci wax yonent bi alayhi salaam ji wax ne waa jigéen da nga xam ne ko la ne ko inna abi maata walam yaxujj mu ne ko xujji anhu ajal ko màkk mu ne ñetteel bi mooy lii day daj wax bay xidilloo ji koy mooy ne li suñu borom azza di wax ne wa anna sil insan illa ma saa loolu weneen xeet la waaye du suñu xeet wii waaye bu dee ñun suñu xeet wii moom nit ki la ko defal ci ay jaamu yàlla da nga koy jëriñ moo tax nit ki da nekk bàmmeel nga di ko jëriñ saa boo xamee ne am nga mbokk boo xam ne mi ngi ci biir bàmmeel tëdd jàngal ko kaamiin saraxel ko ajal ko màkk maam nit ki mën naa faatu ay jëfam daa du doog moom ay chaque jour nga koy jaamul yàlla tiyaaba di ko fekk si nee na lii mooy ñaari wax ci borom xam-xam yi ibnu Jawzi daal di ñetteel bi mooy am nañu ne ab yéef ibnu Jawzi daal di indi ñetteel ba tey ñetteel bi it dama yitteel ba tey ñetteel bi daa bokk sunu mawdu mu ne ñetteel bi mooy liñ jubli al insaan fii mooy ab yéefar bu dee ab jullit moom fa lahu ma saa wa ma suila bu dee ab jullit la mu jaamul yàlla boppam moom moo ko moom la keneen jaam yàlla mooy ko tiyaaba koy as mu ne lu Rabi' ibn Anas moo ko wax bii tamit mën la arrangé boobu tamit bii ak ñee daj na waxi maanaam bii tamit li ma wax man lay wax maanaam te man li ma wax maag ñii li ñuy wax mooy wax xeliloo ji moom maanaam du waxi dara dañ ko sànni ci àll ba wax ne doomu aadama lu dul lu jëf amu ko kon nag jàng alxuraan nangam ak nangam bu ne doomu aadama lu dul lu jëf amu ko ba pare daan ne bu ngeen jàngi alxuraan ba pare daan ne ñi dajale daan ab kaamil lañ jàng loolu lañ wax ne moo nekk ay caaxaan nit ki boo ko jàng loolu lañ wax ne moo nekk ay caaxaan nii mu diggee laaj ak ni mu ko jàppee laaj daal di muy wut noonu inda al jumhur wa in kaana kadhalika inda ba'dihim aw inda qillatin qalil waaye lakin inda al jumhur moom demee wut noona te loolu dana gën a leer bu soobee suñu borom azza wa jalla mu ne ñetteel bi mooy loolu mu ne ñeenteel bi mooy laysa insaan illa ma sa'a min tariq al adl fa amma min baabi al fadl fa jaa'izun boobu amul relation ak sunu mawdu dégg nga mu ne juróomeel bi mooy maana ma sa'a ay maana waa dégg nga boobu it engagé wul sunu mawdu mu ne juróom-ñaar bi mooy lam gi dañoo bi maana ala loolu boo xam ne boo xam tadif nañ ko kon li engagé sunu mawdu mooy ñaareel kon bu ñu demee ci Zaadul Masiir fi ilmi tafsir bu al imam bu Abul Faraj Abdurahman bin Ali bin Jawzi rahimahullah azza wa jalla di ash'ari bu mag moom na xam ne moom bokk na ci ñi ngeen gën a jëppi moom gars yi dañ koy jëpp koo xam ne dangay waaru ci yàlla lu ne lañ koy yàq seen tuuj gu ndaw gi am na ko ñu wax docteur Xaalid bin Ali Mardi seen bindkat la kenn ki seen bindkat yi lu ne la yekk Ibnu Jawzi laa la wax ak Ibnu Hajar ak Nawawi ak ba ci Ibnu Aqil rahimahullah azza wa jalla ba ci Qurtubi moom sax day wax ne moom ñaanal lim jéggal sax dëgganut waaye nag loolu wala fi di wax ne maanaam ku ndebin rey sa maam moom foo gisee lu ñu da ngay daw kon fukki tafsir ngoog ak juróom-ñeent boo ñëw ci tafsir ruuxul bayaan kadalik ci al mujallad rabi' mooy page bi ma dugal moom it kadalik noonu ngay fekkee waat lu mu la wax mooy bokk na ci tontu yi nga xam tontu nañ ko mooy ci ñi firi laaya ji mooy nit ki bu fekkee da koo jëf ba pare daal di may yool ba moom it kadalik yow ba di agsi moom ginnaaw mu daan indi waxi borom xam yi ñu wuute diggante Shafi'i yeeg Maliki yi te loolu dinañ ci ñëw def ci ab leeral ndax loolu moom baxth bu ñu war a taxaw la kon yaakaar naa juróom-ñeenti tafsir a ngoog dégg nga juróom-ñeent wala juróom-ñett kon yaakaar naa ñaar fukki mat na wala fukk ak juróom-ñeent waaw ndax fukk ak benn laa la joxoon jëleel madaariku tanzil bàyyil madaariku tanzil nga dem ci xaqaa'iqu ta'wil madaariku tanzil al-muharrar libni Atiyya kadhalika fi riyaad tafsir kadhalika fathul bayaan kadhalika naylul awtaar li Shawkaani rumuzul kunuuz fi tafsir kitaabil aziz zaadul masiir fi ilmi tafsir ruuxul bayaan muy juróom-ñett des na beneen kaay ci beneen muy juróom-ñett jëlal beneen ñaar fukki mat ba beneen yoon ngi indal fukk te it gëm naa nit ëpp na ko it te loolu dana ci defaat yeneen mubaaxasa ci tawilaat ci tafsiraat yi nga xam ne moom la borom xam ahlu sunna def ci buntu bi
xam naa nag li ma ne borom ko ahlu sunna moo tax mu xataraayu naan nangam ak nangam loolu danañ ci ñëwaguñ ci dañoo nekk ci tomb bu njëkk bi jëlal beneen tafsir bi mooy tafsirul Qasimi al imam al allaama Muhammad Jamaluddin al Qasimi rahimahullah azza ci tafsiram bi nga xam ne mooy tafsir mooy al mus mooy maxaasinu tawil tafsiram bi nga xam ne moo tudd maxaasinu tawil bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira xam naa mbokk yi di ñëw ngir àggale xalqab démb bi nga xam ne umbi woon nañ ko démb tax te mu xawoon a guddi taxoon daa koy dagg te lépp boo ko boolee mooy doon ñaareelu jotaay bi ci gàgganti ak jubbanti góor soos yi nga xam ne mooy Murtada Ñang ak ñamu àndal ci ñi jéem a défendre bàyyi xaliloo ci njumte yi mu tabbi balaa loolu nag mbokk yi dama yëgle na ci ne xam naa buñu teppee suba incha allah azza wa jal ci heure bi suba wala ginnaaw suba rek te suba laa gën a yaakaar soobee yàlla danañ ñëwaat ci même silsile bi ci troisième xalqa bi waaye troisième xalqa bi nag amuta alaqa ci bàyyi xaliloo dafa jëm ci benn asar boo xam ne Murtada daf ko doon leeral ci beneen groupe muy asaru Sayyidina Muawiya Abi Sufyan radiyallahu taala anhu wa arda boobu nga xam ne xëy na dama ko indi woon dafa am ko ma ko laaj ma di ko leeral ci ne saxaaba yi ridwanullahi tabaraka wa taala alayhim ajmain ginnaaw yonent bi alayhi salaam fent nañ ay mbir doon ci sàkkoo tiyaaba di ko jaamoo suñu borom bi azza wa jal te mu bëri lool asaar yooyu boo ko doon topp daa bëri lool bokk na ci asaar yooyu mooy asaru Sayyidina Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu warda nguur si nag da caa def ab tontu boo xam ne xëy na ñun sax diglooguñ ko nag waaye nam ci doon waxee njëkk mu cee tontu xam nañ ni dana ci def ay njuumte xam naa incha allah azza wa jalla suba incha allah mooy troisième xalqa bi ci même dañ koy boole wala ci même silsile bi donte ñaari mawdu yi bokkut waaye comme que seen nas ngóor wala jëmm la ñuy jubbanti ak di ko tontu dañ koy boole wala ci xalqa bi incha allah azza wa jalla ci silsile bi kon mbokk yi maa ngi tolloon ci première tombe bi ci njëkk tombe boobu mooy Murtada li mu waxoon ni yow ñaar fukk nga ñu digoon te fukk ak benn nga fi indi année ca des waaw loolu nag li ma ko wax mooy kon neel naa indil ñaar fukk dama indil la fukk ak benn du caa génne ñaar daa amul ñaar fukk déedéet vidéo moom du caa génne nit ki moom bu fekkee da ngay vidéo maanaam du force ne lii nga bëgg ña ngay sukkandikoo ñëpp da nga leen indi déedéet waaw kon laaj bi am na ci droit su ko neexee ma laaj ma ko kon loolu am na ci droit su neexee ma ne juróom-ñeent yi anam ko juróom-ñeent yooyu nag moo taxoon ñu indi mufassiruna yooyu mooy madaariku tanzil wa haqaa'iqu ta'wil bu al-imam an-Nasafi wa kadhalika tafsir ibn Atiyya ci tafsir boobu di al-Muharrar al-Wajiz wa kadhalika Cheikh al-Islam al-Kawlaxi ci tafsir boobu di Riyadu tafsir wa kadhalika Cheikh Sadiq ibn Hasan tafsir boobu di Fathul Bayan fi maqasid al-Quran wa kadhalika Shawkani bi mu firee laaya ji ci ni mu ko taxsis ni mu ofir ak ni mu ko ferfat ci Naylul Awtar ak ci tafsir boobu nga xam ne mooy Rumuzul Kunuz fi tafsir kitab al-Aziz bu Hafid Abdurrazzaq al-Hanbali ak Zadul Masir ak tafsir Ibn Jawzi ak tafsir Ruhul Bayan kon yaakaar naa loolu juróom-ñett tafsir la xam naa tudd nañ Mahasin Ta'wil bu al-Qasimi waaye dañuy ñëw rek daal di jaar ci Fathul Qadir bu al imaamu Shawkani rahimahullah azza wa jalla ngir daanelee ca ba beneen yoon insha allah azza wa jalla ñu jàll ci yeneen tafasir yi nga xam ne ëpp na sax lañ waxoon ci vidéo ba muy borom xam-xam lislaam yi ñi ëpp ci mufassirun dañoo dëppoo laa wax ñi ëpp doote du ñëpp nag Ibnu Kathir boole ma ko ca ak ki ixtisaar Ibnu Kathir tafsir Ibnu Kathir mooy imaam Ahmad Shakir rahmatullahi alayhima boole ma leen ca kon mufassiruna yooyu ma indi yëpp ñoom ñëpp lañu firi laay ji mooy déedéet ñenn ñi dañu ko firi ci seen waxi bopp ñenn ñi toxal jenn wax daal di koy dëgëral mooy du caagee ne doomi aadama du caagee ne lam jëf rek la am déedéet lam jëf yool ba da koy ñeel wa kadhalika la keneen jëf may ko yool ba kooku lam jëf na nekk alquran na nekk saraxe na nekk jàng alquran na nekk ajumak na nekk julli lépp yool ba da koy ñeel fi ñu daanele ci buntu ci tomb njëkk bi mooy tafsir bi nga xam ne mooy Fathul Qadir al-jaami'i bayna fannay riwayati wa dirayati fi min ilmi tafsir tafsir bi kan moo ko def al imam Shawkani ba tey moo ko def bokkut ak la njëkk indi woon ci Naylul Awtar bi mu firi laay ji ci page bi ma dugal mooy page 1423 ci bi mu firi laay ji rek bi mu firi laay ji wa an laysa lil insaani illa ma sa'a moom lan la wax laay ji su ma wax ne allaa taziru waaziratun wizra uxra bi mu koy firi ay laa taxmil nafsun xaamilatan laa taxmil nafsun xaamilatan xamla nafsin uxra wa macnaa laa tuxadu wa macnaahu laa tuxadu nafsun bi zanbi gayriha bi muy firi ba agsi wa an laysa lil insaani illa ma sa'a ba wax ne wa hada aydan mimma fi suxufi Muusa ca la wax ne nag wala yanfacu ahadan amalu ahad mu teg ci nag wa hada al umum
مخصوص بمثل قوله وألحقنا بهم ذريتهم، وبمثل ما ورد في شفاعة الأنبياء والملائكة للعباد، ومشروعية دعاء الأحياء للأموات ونحو ذلك. ولم يصب من قال إن هذه الآية منسوخة مثل هذه الأمور، فإن الخاص لا ينسخ العام، فإن الخاص لا ينسخ العام بل يخصصه. فكل ما قام الدليل على أن الإنسان ينتفع به وهو من غير سعيه كان مخصصا لما في هذه الآية من العموم. وأن ليس الإنسان إلا ما سعى. الإمام الشوكاني ci Fathul Qadir الجامع بين فني الرواية والدراية من علم التفسير nga xam ne tafsir la mooy téere boo xam ne téere muxassas li tafsir la bokk tak lam tafsir bañ indi woon déem nga xam ne téere la boo xam ne du téere mu xaj tafsir waaye da caa ferem fàtte wàlle laaya ji wax ne umumul aaya rek ci taxsis jàng alquran surtout jàng yaasin ab doom ji jàngal ko bàyyi ji. Shawkaani lan la wax ci li ñu ci ñor rek mooy Shawkaani moom nee na maanaam aaya ji ci jëmmam am la joo xam ne dañ ko war taxsis loolu maanaam aaya ji boo xoolee zaax yi day mel ne day wax ne kenn maanaam benn jëfi jenn nit mën a jëriñ kenn koo xam ne jëf ko mu ne waaye nag am bii nag du am mutlaq dañ koo taxsis dañ koo taxsisal ndax am na ay textes yuy firndeel ni yonent yi dañuy rambu mooy rambu moo xam rambu nit rambu ci taxawaay ba, wala ramb koo xam ne da nga koo fekk mu tàbbi sawar nga génne ko aljanna, wala ramb koo xam ne sawar daa yoon ci ñoom mu daal génne ko comme ne ko ñenn ci borom xam di faram fàccee te ku ne xam ne loolu jëriñ la. fekk nit koo xam ne daa jëf loo xam ne daa yeewu sawara yow nga daal di koy ramb aljanna loolu jëriñ la, mooy dafa am payuk jëf joo xam ne moom jëfu ko kenn ne ko jëf mbay ko wakat dégg nga loolu sax ñoruma. ak mboolem ñaan yi nga xam ne ñii dund ñoo koy defal ñuy faatu, nga xam nit day faatu nga nekk fii di ko ñaanal suñ borom nangu ko di ko xettali foofu noonu yi. mu ne nag fa kullu ma qaama dalilu ala anna al insan yantafiu bihi wa huwa min gayri sa'ihi kaana muxassisan lima fi hada al aya min al umum.